أشرف المرسلين سيدنا محمد القائد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokk yi ñoo ngi leen di nuyu ba gën a sell di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte it ci jataay yu mel nii di ci sant sunu borom bu baax di am mbégte lool ci mbooloom murit mu dajaloo ngir di sant sëriñ bi ñu wooma ci ma teew war a bokk ak ñoom cant googu yi loolu maa ngi ciy sant. mu mel ni tey ñëw nañu ngir waxtaane baat boobu gàtt na lool ci ni ñu ko waxe waaye lu gudd lay doon ci biir ndax Cheikhul Xadim lañu wax wa xarakaatuhu al islaahiya. Sëriñ Tuubaa ak yëngu yi mu daan yëngu ngir defar. mu mel ni baat la boo xam ni buñ ko waxee gàtt na waaye lu bari max naa la ci biir. nu am mbégte it ci baat boobu nu fas ko yéene joxe tey ji ci kanam mbokk yi ci guddi gi jëkk ci weeru safar muy weer woo xam ni ci la sëriñ di waxe di wax ak boroomam ni ko yaa qaa'idan lii duuna kasbin wa safar muxjila kasbin wa silaahin fi safar. weer wi nga xam ne sëriñ bi ci la waxe boroomam ni ko yow mi nga xam ne may nga ma ci weeru safar wi lu gàcceel fàggu gàcceel ay ngànnaay. mu mel ni sëriñ bi junj bu am solo junj na ko foofu muy dañuy yàlla may nga ma ci weer wi loo xam ne gàcceel na ak fàggu. fàggu nag buñ ko waxee jël matériel wut aw jiw dem gor àll ba di bay ci fàggu la bokk. buñ nee fàggu it lii xew léegi te muy wut compte bancaire fexe ba am ay relevé de compte dem taxaw ci buntu ambassade de France fexe ba am comportement boo xam ni dana tax la nga fay sàkku muy visa ñu may la ko te visa bépp la nga ci jublu mooy fàggu ci la ngay fàggu ji it mooy ab dund. mel na ne fàggu buñ ko waxee jël marchandise di commerce ci fàggu la bokk. mu wax boroomam ni ko may nga ma ci weer wi lu kawe ak fàggu kawe it yanu ay ngànnaay. mu mel ni fàggu boobu ñi koy def alal la ñuy fàggu waaye ay ngànnaay ña ko yor dafa am leneen lu leen tax a jóg lu kawe alal muy dañuy wut baat muy not doomu aadama yi ba seen baat di dox ñu boole ci alal. ñaar yooyu moo tax ngànnaay daan jóg ñuy xeex. kon bu nee fàggu moom nit yi kese kese yi ñoo ko moom ñi nga xam ne dañuy jóg rek ngir fàggu alal. bu waxee ay ngànnaay ñi nga xam ne ñoo daan tuddoo ay buur te ñoom buñ jógee yemuñ ci wut alal képp waaye dañoo jóg ngir note ngir seen baat di dox ci kaw suuf moo leen tax a yor ay ngànnaay. sëriñ bi wax ni yàlla may nga ma ci weeru safar wi lu kawe ak fàggu kawe it yanu ay ngànnaay. mu mel ni ku xool amul setantal da nga gis ni sëriñ bi yàlla may na ko may ak njabootam ci weer wu ne rawatina weeru safar loo xam ne bu fekkoon ni nit dafa jóg di fàggu alal ay ati at mën na koy fàggu te lii daje fii ci alal ci weer wi genn wàll ga doo ko daje. bu fekkoon ni nit dafa jóg di sàkku baat muy bëgg di wax ñu di ko def ba tax nga jël ay ngànnaay di jëflante ak nit ñi ci doole
baat bii mu am ci weer wi manees na ne mën ngaa tuur ay deret yu baree bari te du tax nga am baat bu toll bii sëriñ bi am ci weer wi kon moo tax mu ne yàlla may nga ma ci weeru safar lu kawe ak fàggu ci alal kawe it ay ngànnaay ci wax ñu di ko def ci digle ñu di ko def mu mel ne sëriñ bi dafa am lu mu daan dund loolee mu daan dund it loolu la ñuy jubloo junj muy benn xaqiiqa muy mbir la mu daan dund mu may ko lu kawe ak fàggu may ko lu kawe jël ay ngànnaay loolee mu daan dund daf ci daan woo nit ñi loole nag jamono bu ne war nañuy toog ay jataay di luññutu ba xam loolee mu daan dund di ñu ca woo lumu ndax loola moo ëpp doole ci nun lu mën a doon bu fekkee nit ci alal la bëgg loolee sëriñ bi daan dund di ca woote lam mën a maye ci alal ku doon fàggu ay junni at doo mën a am genn wàllug loolee loola taxaw kon loola war nañ ko luññutu ba xam lu mu doon ndax yéene nanu ko daf ko daan dund ba noppi yéene nit ñi ñu di ko dund ngir ñu mën a am taxit adduna ak alaxira kon laaj na ñu luññutu ko waaye ngir ci luññutu gi dañuy jiital ndax dañoo wax al cheikhul xadim wa harakatuhu al islahiyya mu mel ni al cheikh ab sëriñ lay tekk ci arab waaye nag laaj na ñu luññutu al cheikhu nan la demee baat bi fan la jógee ak nu mu demee mu mel ni ci làkku arab moom boo nee al cheikhu dañuy wax ne mooy am màggat rek lay tekk bu ñu demee ci ñi ñuy tuddee ay fuqaha bu ñu fa nee al cheikhu mooy ku dégg fiq kooku nag moo xam mag la wala gone la waaye ginnaaw xas na ba dégg fiq rek doon faqih rek kooku cheikh lañ koy wax boo demee ci ñi ñuy tuddee ay suufi yu bu ñu nee al cheikhu ci ñoom mooy ku am xam-xam te jëfe ko am na beneen cheikh sëriñ bu ñuy tudd ñu di ko tuddee sëriñu triaq te mooy sëriñ boo xam ne day samp ay xaaw ak i bitel li bind ay xaatim da nga gis nag ginnaaw nag buñ ne sëriñ Tuubaa ni sëriñ buñ fekkee kuy jàngale ñu ne sëriñ buñ fekkee ab soose bu yor ay kursam di wér ñu ne sëriñ buñ fekkee kuy samp ay bitel di joxe ay sunguf ñu ne sëriñ la kon laaj na ñu xam sëriñ ñun ci nun sëriñ la lay tekk ndax sëriñ yëpp ñoo bokk sëriñ bi nu ñor nag ñu war ko gëstu fii mooy sëriñ bi tax ñu naan sëriñ Tuubaa te mooy ab sëriñ ci biir tasawuf sëriñ ci tasawuf tekkiwut lu dul nit ku jàng diine xam ko jëfe ko ba am ci xam-xam yu leer yee mu ci xam soobu yoonu jaamu yàlla yoon wu leer ba am ay nit ñu ko gis am ci moom yaakaar bëgg mu won leen yoon woowee mu jaar ngir ñu mën caa jaar ba résultat yi mel ni yem am ñu mën koo am baa ñu am lu ko jege tekkiwut lu dul ku xam aw yoon jaar ca ba am ca ay résultats yu leer nga ñëw gis résultat am yooyu nga dikk ni ko dama bëgg nga won ma yoon wi nga jaaroon ma jaar ca ngir ma mën a am lii nga am baa su ma ko mënta amit am lu ko jege loolu ma ne ko misaal ci misaal yu bari mi ngi mel ni nit koo xam ni jóge na fii dem France dikkaat nga ñëw ci moom ni ko dama bëgg nga won ma yoon wi fu may jaar mun la léegi da ngay wut nangam ak nangam ak nangam jaar barab sangam ak sangam kon sëriñ ci tasawuf bañ koy wax weesuwut nit ku am expérience bu leer ci diine ba am ca ay résultats nga ñëw ngir bëgg mu wan la yoon moom jaaroon kon loolu mooy sëriñ ci tasawuf mu mel ni kon murid bi soobu ci aw yoon ni yoonu sëriñ sàngam ci la nekk wuute wut ak ki nga xam ne dafa amul xam-xam bu mën a cuqatee ci alquran atte yi yàlla soxla amul xam-xam bu mu ko mën a cuqatee ci sunna mu seet ka ko ca mën a génne mu doyloo ko topp ci ginnaawam di ko roy comme boo nee maa ngi ci tariixa sàngam mi ngi mel ni nga ni maa ngi ci ngirum imam Malik mbaa maa ngi ci ngirum imam Shafii mbaa maa ngi ci ngirum imam Ahmad mbaa maa ngi ci ngirum Abu Hanifa kon nekk ci tariixa sàngam su réewuta nga nekk ci ngir sàngam
waaye nag la muy tekki mooy kooka xam na lu leer ci alxuraan ak sunna te fam jaar ba mën koo xam mënoo koo xam nga topp ci ginnaaw di bëbëstal fa mu la rëddal nga ni la jaaral fii nga jaar foofu kon loolu lay teg mu mel ni am nañ ci ay misaal yu bari ndax am na ku ñuy wax Abu Darrin ci saxaaba yi dafa ñëw fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Màkka mu jëbbul ci moom bi mu jëbbuloo yonente bi ne ko ana foo bokk mu ne ko maa ngi bokk ci géru Rifaar yonente bi dafa muuñ ree jàpp ko loolu ngir gér googu gi mu bokk dafa doonoon gér googu ay ñi ñuy tuddee ay addu kalpe ci làkk pël mooy ñi nga xam ne liñ baaxoo woon mooy làqutu fu lëndëm nit ku fa jaar ñu fexe ba buñ la mënee rey la buñ la mënta rey it ñu jaar ak yow foo xam dinañ nangu alal ja nga yor loolu lañ baaxoo woon bi yonente bi gisee nit ku bokk ci gér googu mu ñëw di wax ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ree daf ko jàpp waaye yonente bi ni ko digal naa la nga delluwaat ba dégg ni feeñ naa nga door a ñëw Abu Zarrin dal dellu ba yonente bi gàddaay dem Madina waaye Abu Zarrin ci pas-pasam ba muy ñëw ànd naa giiru Rifaar ak beneen giir gu ñuy wax aslam ñu ñëw fekk si yonente bi Madina nga xam ne kon kooka bu fekkoon ni suñu jamono tey bii ci la feeñ duñu mën a wax lu dul ni mooy seen sëriñ ndax moo leen won yoon wiñ jaar ngir mën a ñëw ci yonente bi sama kon sëriñ ci tasawuf du dara lu dul ab tegtal bu lay won aw yoon mu mel ni am na ay melo yu ñu ca soxla am na ñetti melo yoo xam ne danaa ko tànn ci melo yi ñu soxla ci ab sëriñ ba ci jëkk mooy na doon koo xam ne dafay nattale sunna si yonente bi du juyoog moom ci zaahir du juyoog moom ci batt du juyoog yonente bi ci ay wax du juyoog moom ci ay jëf ku mel noonu ni moom la Sëriñ Tuubaa di junj ci wa wajabat taatu man yakfur rasul salla alayhi man xabaaniya bisuul min ru'asaai diini zil jamali man laa yura minhum siwal kamaal dafa wax ne war na ñu topp koo xam ne dafay xeñtu sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci kilifa yi diine ñi nga xam ni duñ gis ñoom dara lu dul ak mat ñaareelu tomb bi ci liñ soxla ci ab sëriñ mooy bu mu diglee wala muy tere te teg ko ci bakkanu boppam lu muy digle mbaa mu di ko tere ne ko teg ci ndigalul yonente bi ak i tere na ko teg ci ndigalul alquran ak i tere ñetteelu jikko bi ñu soxla ci ab sëriñ melokaan bi ñu soxla ci ab sëriñ mooy bu mu doon ab def bu xamut fi mu jëm xamut fi mu jëme nit ñi bu mu doon nit koo xam ne xemem tey fi adduna képp moo ko tax di yëngu wax fi toll nii nit mën naa gis Sëriñ Tuubaa mu jaar fam jaar ba am lii mu am mu ni fan la jaar ñu ne ko da doon jàmm yàlla di jàng alxuraan di julli di woor di sikkar mu daal di jóg sóobu jël alxuraan di jàng di julli di woor di sóobu di sikkar te fekk dara taxu ko jóg lu weesu adduna jëm gis mu topp si Sëriñ Tuubaa moo tax mu jóg di sóobu ngir moom waaye jaamuwut yàlla fil xaqiiqa jaamuwut yàlla leneen lay jàmm kon léegi sëriñ it sart nañ ci bu mu doon boroom xeemem téef ci àdduna bi ñu xasee xam sart yooyu ni mooy liñ sart ci ab sëriñ liñ soxla kon laaj na ñu xam ak taalibe lan lay tekki moom itam ci ku ñu àgg ci liñ soxla xaddul iraada ni ko Sëriñ Tuubaa tënke bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada mu ne buñ koy fixé dañuy wax ni mooy taalibe bi na bàyyi li mu aada woowoon bokk na ci aada nag sëñ Moustapha Sall wax na fi wax ju am solo ci ubbite jàkkee sëñ am sa jóge dafa wax ni mbooloo mu masaan daje ku ne day jàpp ni moo gën moroomam ku ne day yokkamtiku di xëcc ak ngëneel ci sa morom Sëriñ Tuubaa nag dafa defar aw nitam ba fuñ daje ku ne da ngay jàpp ni sa moroom la gën kon tarkul muridi ma alayhi la aada la nit ñi aada woowoon taalibe bi bàyyi ko loolu moo jëkk ci ak taalibe te aada la nit ñi baaxoo woon mooy ku ne di xëccu jàpp ni yaa gën sa morom bu dee ak taalibe bi nag la ca jëkk mooy koo gis jàpp ni moo la gën nga ngay wut ci moom yàlla kee moo melaloon léegi ñetti melo yooyu bu fekkee mooy ab sëriñ te ab sëriñ mooy koo xam ne li muy digle lépp mooy li yàlla doon digle yoon te di ko digle kon murid buñ ko waxee mooy ki sóobu ci yoon woowu mu mel ni ab apprenti bu ñëw di apprenti woowu ngir bëgg a mën a dawal dama koy misaal toujours di wax ni mi ngi mel ni nga ñëw ci garage mécanicien ki ñëw ci ab sëriñ ni ko da nga maa doy ma bëgg laa topp mi ngi mel ni ki ñëw ci garage mécanicien ngir bëgg bu fa jógee oto ba mu gisati mën ko defar mi ngi mel ni ki ñëw ci garage koo xam ne ministre métallique la yor mu ñëw topp si ko ngir bu fa jógee man nit ci moomee
ak sëriñ akub taalibe tekkiwut lu dul kii xam na yoon wi nga ñëw topp si ci ginnaawam ngir nga man di wane yoon wi yow ba mu ko topp loolu nag kon am na lu mu laaj la mu laaj mooy bàyyi ko xel bu baax ci la mu lay wax bàyyi xel bu baax ci ay jëfi boppam di ko jéem roy ngir bu nee diis fa mu toogoon nga mën faa toog bokkut ak nag théâtre bi xew léegi muy boo xasee ñëw ni sëriñ bi jébbal naa ci yow la nga seq ak moom mooy màggal gu jot nga ñëw jox ko ñaar téeméer tàllal sa wax ne ko ñaanal ma daal dem sa yoon la muy jëf sa yoon nekku ca la muy digle sa yoon nekku ca bokkut ak it théâtre bi xew léegi muy man ma kaalawu woote ne ab sëriñ laa waaye la ma seq ak yow lépp nag mooy nga jox ma ñaar téeméer ma def ko ci sama poos tàllal ñaan la nga dem sa yoon ñun ñaar ñëpp ay théâtre kat la sëriñ bi wérul tali bi wérul loolu lépp nañ koy bàyyi xel dafa am lu ko tax a jóg dañ koy bàyyi xel di ko luñu te di xam lan lu ci am solo la sëriñ bi gàttal na meloy murit ci ñeenti bëy ni sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar mu ni murit bu dëggu ay meloom buñ ko doon natt danañ wax ni ñeenti melo la yoo xam dana ko woy ngir ragal ku ci waru nag buñ ko waxee mooy nga nekk ci dara jàpp ne yaa ngi ci dara fekk la nga nekk du dara mun nag murit saalix am na ñeenti melo yoo xam ni woy naa ko ngir bëgg nit ñi xam ko ba duñ ci war ba ci jëkk mooy dëggal gooyu dëggal sa diggante sëriñ ci cofeel ak sidqu fii mahabbati cheikhi abad lu ci ne dafa tegu ci alxuraan ndax fi toll nii murit bi war naa sopp sëriñ bi sopp gu wér dafa dëppoo ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon sayidna omar ni ko kenn ci yéen du gëm dëgg gëm te du maa la gënal sa jëmmi bopp gënal la say wayjur gënal la say doom gënal la nit ñëpp yonente bi dafa wax ni nit du doon ab jullit dëgg te du damaa dem ba gënal ko boppam gënal ko ay wayjuram gënal ko ay doomam gënal ko nit ñëpp loolu la ñu indi sëriñ bi ginnaaw dafa taxaw yonente bi di la wax la la yonente bi waroon di wax di la won yoon wala yonente bi waroon di won kon ba ca jëkk ci sart biñ soxla ci ab murit mooy nga sopp ko ba ca topp mooy ndigal li fu mu bawoo nga topp saa bu ndigalam ñëwee nga topp ndigal loole su moom tisaalu amrihi xay su war mu mel ne dëppoo na ak alquran ci atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum wa tarku li i'tiraadi mutlaqan ñetteelu tomb bi ci jikko yi ñu soxla ci diggante murid akub taalibe akub sëriñam mooy mu bañ koo critiquer bañ a critiquer sëriñ bi moo xam ci biir nga koy critiquer wala ci bitti ba ci xalaat ci sa xol ngir critiquer ko sax dañ koy moytu la ca def nag mooy bañ a tànnal sa bopp lu mu tànn nga jàpp ca te bañ a tànnal sa bopp ngir rafet goo rafet njort ci moom am na benn aaya alxuraan bu wax ni maa kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amri ab jullit bu góor ak bu jigéen amuñ sañ-sañu tànn ginnaaw bu yàlla yonte bi tànnee ba noppi kon lépp ci alquran la tegu ak sunna mu mel ni nag murid bi sëriñ bi tudd fii ak jikko yi mu wax ci moom murid bi moom mooy xool bala moo sóobu ci tariixa bi muy sóobu ak bala moo sóobu ci sëriñ bi muy sóobu di ànd ak moom mooy xoolal boppam bu xoolee sëriñ bi waxoon na ko ni ko booy sóobu bul ànd ak ab dof bul ànd ak borom xeebam teef da ngay sóobu di bëgg a ànd ak sëriñ nga xool ba gis ni dofut fi mu lay jëme xam na ko nga xool ba gis ni du nitu adduna koo xam ne xeymam adduna képp moo ko tax di yëngutu ci li muy yëngutu xool nga loolu gannaaw bi nga ñëw nattu si ko gis ni du digle mbaa muy tere te teg ko ci bakkan nga ñëw nattu si waat ko gis ni du juyoog yonente bi ci ay wax du juyoog moom ci ay jëf li muy wax ak jëf lépp def ci nattalee waxi yonente bi ak jëfi yonente bi gannaaw boo nattee yi ba mu wér kooku lañ bëgg nga dëggal sa cofeel ci moom ba lu ne fu ne mën ko fa teg mën na laa gënal sax sa bopp waaye nag waxut rek ni jógal rek sëriñ bu xew bu mu doon rek bu la neex rek léegi bëggee ko na la gënal sa ndey ak sa baay ak sa jën bopp waxut loolu dafa am melo yum tëral ni bu melee nii na nga dëggal ak cofeel sa diggante ak moom ku mel noonu la la wax ni la bu ko critiquer ci dara ndax critique dafay indi rek ay sorxo ci diggante nit ak nit ku mel noonu la wax ni la bu boobaa bul tànnal sa bopp dara na nga bàyyi muy tànn lu mu tànn rek na nga rafet njort ca loolu waaye ku wax nag ne
maanaam sëriñ bi dafa jox ndigal taalibe bu mu mën a doon mu topp sëriñ bu mu mën a doon ci ak nu mu mën a mel mu topp ko ci lépp bañ a xool dara ci moom ku ko waxee noonu te andi woo sartee rek tuumaal nga sëriñ bi lu mu ndax imaam Junayd di moom lañ daan wax ci mooy njiitul mutasawifoon yi Junayd dafa daan wax ni su ngeen gisoon nit muy faranklaayu ci jaww bu leen ko toppagun te xoolu leen na muy toppe ndigal yàlla yi ak na muy bàyyee la yàlla yi tere bu ngeen ko gisee muy topp ndigal yàlla yi di bàyyi tere na ngeen am pas-pas ci moom te roy ko bu ngeen ko gisee muy faranklaayu ci jaww ji mooy kimaan bu mu mën a def ngeen xool ko gis bu ñuy topp ndigal yi fonkul ndigal yàlla ngeen xool la yàlla yi tere gis mu di ko def na ngeen ko moytu dañuy wax ni néewuma leen baaxul de waaye moytu ko laa la wax kon ànd ak nag sëriñ Tuubaa ci li mu woote ba noppi mu ubbi bunt bi ndax iraada bu ñu ko waxee iraada day mel ni fii jamono toll muy démocratie muy nit ñi dañuy xool ba gis lañ bëgg ñu woo leen ca wala boog nit ki dañ koy won rek mu xoolal boppam ba mu doy ko mu dugg si iraada loolu lay tekk iraada li muy tekk mooy da ngay xool ba bëgg dugg boo xoolee ba bëggatoo mën ngaa génn amul benn tegalaay buñ la ci teg wastaytukum yaa man ta'allaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mushtabih dafa wax ni yéen ñi aju ci man dénk naa leen ngir jëm yàlla ci biir ak biti na ngeen di bàyyi lépp lu araam ak lépp luñ sib ngir jëmi seen borom daa cee dolli ni li yàllay bañ ku ko xam bu la neexee mën ngaa dem beri ci ku ko ci xamagul na nga takkoo ak ku la koy xam kon dafa mel ni li ko ñoroon mooy nit ki xam boromam jëm ci loolu rek ko ñor Sëriñ Tuubaa bu ma defee tamhid boobu ci ak sëriñ akuk taalibe ba noppi laaj na ñu xam kon jëmmi Sëriñ Tuubaa mooy kan mu doon laaj boo xam ni lu diis la ci ak dégg nii Sëriñ Tuubaa mooy kan tam doon ko kenn mënta xam waaye nag dana yomb ndax ni muy yombe mooy lam wax ni moom la rek teñ gis ko te nit mën koo wax loolu laay indi ni lii la wax ni moom la Sëriñ Tuubaa dafa bind ab bataaxel ni bataaxel bi maa ngi ko bind képp ku xamut sama mbir ku ne bataaxel bi yow laa ko bind di la nuyu nuyoo bu yell ci yow daal di bind ni ki bind bataaxel bi mësta tooñ borom mësta tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee xel ak léegi it mësta fab ay caaxaan jëmale ko ci nit tey nag mu bëgg a xamal képp ku xamul mbir mu bëgg laa xamal ci lan la nekk daal di xam le ni yàlla mooy sama borom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent mooy sama wasila ci yàlla daal di wax ni islam mooy sama diine alquran it mooy sama tegtal kaaba gi mooy sama xibla loolu yi nag kon firi na jëmmi Sëriñ Tuubaa mu jeex bu koy fee léegi ku koy topp da ngay xam ni ku wuute ak yonente bi mësta mooy yàlla mësta tooñ yàlla mësta tooñ yonente bi sax mësta fab ay caaxaan jëmale ko nit ki ngay topp moo nekk noonu bu koy fee nga xam yow li ngay topp lan la jëmmi Sëriñ Tuubaa ci noonu mi leer la boo xam rek am njàng la ci nun ñu war cee jànge nun ndax ñun taxaw naan mësuma tooñ yàlla loolu moom beneen mbir waaye nag ñu xamee ci tooñ la muy tekki ñu jéem koo mooy suñ kem kat buñ xamee Sëriñ Tuubaa ci ñoo nii war nañoo xam tariixa dem jaaroon di ko woote ngir defar nit ñi tariixa boobee lan la woon ndax leeral na jëmmi boppam ci ne waaye leeral na it jëmmi tariixa dem jaaroon tariixa dem jaar daf ko daan tënk rek ci ñaari tomb muy jaamu yàlla ak liggéey baat la yu gàtt nii ci ay wax waaye dara yi Sëriñ Tuubaa génnut ñaar yooyu mu tënk ko ci wenn bay ni utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati mooy damay topp sama borom waaye di liggéeyal it nag sama wasila mu mel ni topp bu dee liggéey bi daf ko tënkoon ci julli ci yonente bi ak tàgg ko salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maa tisaa yi mooy dinaa julli juróom benn weer ci yonente bi tàgg ko lu mat juróom benn weer ànd ak di ko roy jaamu yàlla gi tënku woon ci alquran muy jàng bi ak jëfe gi noonu ñu laaje woon soxna Aïcha ni ko loo xam ci yonente bi lan moo doon jikko yonente bi mu ne kaana xuluquhul quran alquran moo doon ay jikkoom Sëriñ Tuubaa manees na ni kaana xuluquhul quran mooy jaamu yàlla gépp génnul jàng alquran ak jëfe lam laaj jëfe ko
kon loolu mooy Serigne Touba ci jëmmi boppam ci ni mel moom ci jëmmi boppam ab tariixam it tënk na ko ci ñaar yooyu muy jaamu yàlla ak liggéey jaamu yàlla gi alquran la ci am njàng ak jëfe gi liggéey bi mooy julli ci yonent bi ak tàgg la ca def nag mooy jihaad nan la daan jihaad Serigne Touba nan la daan jihaad ci diine la bokk mënta ñàkk loolu dañuy indi tuuti ci histoire réew mi histoire Sénégal mooy Kajoor gi nu nekk am na ku ñuy wax Lat Joor ku fi nekkoon Lat Joor dëgg la ay baayam dawuñu moom réew waaye ay nijaayam ndax Kajoor ku ne xam na ni ñi sant Faal ñoo ko daan moom am ku ñuy wax maa jooja Faal ku ñëw di xëccoo seeg moom di ko wax ni ko réew mi nun ñoo ko war a moom nun ñi sant Faal Lat Joor am mbooloo mu ko jàppale ni ko war nga ko mën a moom ñuy xëccoo diggante mag maa jooja ba tubaab yi ñëw tubaab yi bi ñu ñëwee dañoo ñëw rek samp seeni bagage ni cell jéemuñoo xëccoo réew mi waxuñu leen dara di leen seetaan bi Lat Joor gañee maa jooja ci ay xare yu bare bare maa jooja dafa mujj ñëw ci tubaab yi sàkku ci ñoom njëmbal dem sàkkoo ci ñoom njëmbal tubaab yi jàppale ko ci la dàqe Lat Joor gañe ko ba Lat Joor daw dem Saalum fekk Maba nekk foofu te Maba xam ngeen ci histoire am ni dafa doon ku daan xeex ngir diine di wax ne diine lay taxawal ci biir diine jooju mu daan taxawal ci la joxe woon ndigalul ni léegi mboolem sëriñ si nga xam dañuy jàngale alquran ak di jàngale xam-xam ak di yëngutu ci diine nañu toxu si fekk si ma Saalum ndax buñ ñëwut damay ragal ceddo yi ma doon xeexal di fayee ci ñoom li ma leen defoon ñu di ko fayee ci ñoom loolu moo waraloon bi mu ñëwee Mbàkke Bawol gi fekkoon na fi Maam Mor Anta Sali mu jëlee ko fi jaar ngay fekk fa Maam Balla nii way juróom mu toll ci ay juróom-ñeent fukki at ak nangam mu bëgg koo jël Maam Balla xamal ko ni ko damaa am ngànt ngir mag gi waaye mu yóbbaale Maam Mor Anta Sali léegi Lat Joor bi mu jaaxlee dafa daw ni day làqatu ji Saalum ca Maba yabal ay ndawam ni leen ko duma ko fat te nangu wut ak tuub dugg ci diine islam ñu wax ni Lat Joor dafa wax ak ñi ko encadré ñu ne ko tuubal rek boo fi jógee dem seen mu daal di nangoo tuub daal di nekk foofu Maba fat ko ca Saalum dañoo dem nag ba Maba xeex ak waa Siin séréeri Siin yi ñu ray ko bañ ko rayee ca la mbooloo ma ca saaro waaye Lat Joor des fa ba waa Kajoor ñoo dem ba am xalaatub ni dañ koo bëgg a fal ndax am nañ lu leen naqari ci maa jooje mi fi nekkoon ñu ne Lat Joor war naa ñëw waxtaan ak tubaab bi ñu leen d'accord ñu wooloo Lat Joor mu ñëw ñu fal ko biñ ko falee mu nekk te tubaab yi ab diire dafa am ak ñoom jafe-jafe bi mu amee ak ñoom jafe-jafe tubaab yi génnee ko mu delluwaat Saalum ba mu delloo Saalum xat-xat yi metti ndax xëjatuñ fa ba mu xatee ñu ni ko nag da ngay delluwaat Kajoor boo demee nga négocier ak tubaab yi wala nga xeex ak ñoom Lat Joor gàntal bi mu nanguwut loolu ñu war ko jàppaleel jarbaatam bu mu nekkaloon foofu ñu di ko wax Sàmba Lawbe dal di koy fal ànd ak moom ñëw ci tubaab yi fii ci Kajoor négocier ak ñoom léegi mu yor nguuru Kajoor Lat Joor amul jaaxle lool ba mu amee jaaxle jógee Saalum ñëw bi mu ñëwee tubaab yi ni ko doo fi dugg si mu jàll booru Jolof di wër bi mu wëree di wër ba jaaxle dafa xalaat ni mel noonu Serigne Touba la gis ci koo xam ni taq-taqi adduna jegewu ko fenn moom dana ko mën a laaj xalaat bu demee lu mu ko wax rek dana ko doy mu ñëw ci sëriñ bi ni ko damaa jaaxle ndax sama njaboot dinaa wor te tubaab yi it nanguwuñ ma dugg fa dama lay laaj nu ma war a def ndax damaa war a dem ba bitim réew ma wuti fa mbooloo moo xam dama ñëw xeex si ak tubaab yi wala biir réew mii ci laa war a lijjantee mbooloo moo xam ne dañ may jàppale ma xeex ak ñoom wala nu may def lu ko Sëriñ Tuubaa tontu sëriñ bi dane ko xalaat bi ma lay jox ci ku àdduna won gannaaw mooy nga won ko gannaaw ni mu la wone gannaaw te na nga xam ne ak nguur ci àdduna la bokk sa nguur bopp gi ci àdduna la bokk sa njabootu bopp gii ngay wax dañ laa war ci àdduna lañ bokk bu ñu la wonee gannaaw da nga leen di won gannaaw ne ko man nag mën naa laa war loolu ne bu fekkee bàyyi nga lii nga doon yëngatu muy bàyyi nguur geeg bàyyi fas yeeg gàngoor gi ñu dem seen yoon nga toog fii fi man mën naa laa war lu ne sa borom dana la defal lu gën ci yow lii nga doon xëcc Lat Joor ne ko gëm naa li nga wax waaye nag dafa diis ci ku mel ni man mu jekki-jekki rek ni yel ban di nga àdduna rek daal di dem yoonam wan ko gën a noonu ni ko waaye nag bis ni ko tey dinaa la war lu ne dootuma sàkkooti ci yow lu dul lu may jariñ ëllëg ca sama bàmmeel loolu la wax sëriñ bi
daal ni ko kon danga may ñaanal te jox ma sa mbubbum bopp moo daan sol jox ma it turu yàlla wu may wër sikar sëriñ bi yëkkati mbubbum boppam jox ko yëkkati xasida gum taalifoon ci ak jéggulu jox ko jamono boobu mu dem ba mu demee juróom-ñetti fan la ci teg ñu rey ko ci dëkk kon ñooñu ku ci ne am na yoon wam jaaroon moom ñooñee doon nañ ci xëcc sëriñ bi andu ci ak ñoom kon am na yoon wam jaaroon moom sëriñ bi mu mel ni jihaad jim daan jihaad moom ni mu waxee ci yonente bi ni jaahada nafsahu wa jaahada alwara muy dafa jihaad ak bakkanam ba noppi door a jóg di jihaad ak mbindeef moom noonu la jihaate woon noonu mu daan jihaate it la daan won nit ñi ni leen am na ñeenti noon yu leen jege ci seen biir yoo xam ne bala ngeen a jóg ci xeex ak benn noonu ñoom ngeen war a jege xeex ba noppi ñeenti noonu yi mooy seytaane ak bànneex ak bakkan ak adduna nit ki bu fexee ba nopp bànneexu boppam not adduna ba du ko yóbbu ci dara dana mën not seytaane boobaa bànneexu bopp bakkanam it noonu ci lay waxee ni wa in suribtumoo ila al jihaadi fa xaddimu daalan min al aadi saa bu ngeen jógee ngir jihaad na ngeen jiital ñeenti noonu daan ni wax wala amriya al jihaadul akbaru kama bihi anhum ataan al xabaru daan ni noonu xeex ak ñeenti noonu yooyu de mooy jihaad ji gën a mage ci jihaad muy nafsun wa dunyan summa shaytaanun lain hawan fa kulluha aduwun laa yale bi mu demee bañ jaxase ko ak tubaab yi yóbbu nañ ko juróom-ñaari at ak nangam jege juróom-ñetti at ngir ragal ni dafay dajale mbooloo ngir xeex ak ñoom bañ xool gisuñ dara ci loolu yi ñu doon yaakaar ñu delloo si ko mu toog bi mu ñëwee ba nekk mag darul alimil xabiir te mooy ndaam am na ay lal yoo xam ni yaakaar naa maam Cheikh Anta ak Cheikh la ko yéen ñu jënd ji ko ca Ndar biñ ñëwee am kenn ci nit ñi koo xam dafa lamb saako yi ñu ko defoon ba daj tànki lal yi jàpp ni lii ay ngànnaay mu dem ci tubaab yi wax leen ko ba mu ko waxee tubaab yi bind leetar di yónnee di woo sëñ bi xam leen ni amul ndigalul ñëw amagul ndigal borom daal di yónni maam Thierno ba mu demee tubaab bi mer daal ni bu ñëwul danaa taal foofu fépp léegi wax nañ ne dañ ko bind leetar wax ko Cheikh Sidiya ne ko boo ci waxut de ay dana am ndax tubaab bi woo na ko mu gàntal te tubaab bi nar naa taal dëkk bi Cheikh Sidiya bind sëñ tubaab leetar ca saasi ni ko damaa dégg ñu ne amiru Ndar daf laa woo nga gàntal waaye na nga dem mujj na mu gën a gaañ te boo demee nga réccu li nga defoon sëriñ bi ba mu koy tontu da ko bind leetar xamal ko ni ko bi ma demee ci géej gi de yàlla dogal na luy bànneexu yaram jeex na ci man te it sama borom defal na ma képp ku jël lu ñaaw jëme si ko ci man lu ñaaw loolu nga jëloon yàlla dana ko wëlbati képp ko ci sa kaw daal ni ko nag li nga ma wax ngir laa biire ma ak jàpp ni tubaab yi dañoo am ay ngànnaay dañoo am doole ba tax nga bind ma leetar ngir li ma ci laa biire loolu maa ngi ci sant bu baax di ñaan yàlla mu fayle ci aw yiw waaye nag fii laa nekk ci ñooñu ci tuuma jooju ci lay waxe xasida googu muy waxe ni yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu yéen mbooloo mi nga xam ni da ngeen jàpp ne yàlla ñett la te yàlla doon kenn képp amul doom amul wayjur axrajtumuni naafiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu ni ko da ngeen maa génnee wax ne jaamu yàlla laa te damay jihaad fa maqaalukum xaqun mun leen li ngeen wax dëgg la fa inni abduhu ab jaamam laa wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu waaye nag di liggéeyee it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun wax jigéen wax ne damaa jóg ngir jihaad dëgg la inni li wajhillahi jalla ujahidu waaye nag inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa danaa jihaad de waaye ci xam-xam ak ko ragal yàlla ci laa jihaad nañ jàpp ñaari baat yooyu muy lu am solo muy jihaad ci xam-xam akuk jaamu yàlla akuk ragal yàlla mu mel ni ngir moom mosoo bu woon muy jihaad ci ak ragal yàlla ak xam-xam mosu ko wàcc benn yoon mës sa geestu kem tarafat laay ni ci lii niti àdduna yi yëngutu dañoo dem ba ci mujj gi tubaab yi xalaat ni léegi bu fekkee ak pal la bëgg nañ ci sàkk pexe daal koy woo ni ko léegi dañ yónnee ci moom ni ko dañoo bëggoon nga wax nu fixé nu saw nit sa waa kër ñoom képp ñu sañ fee woote diine keneen ku ko fi wooteeti ñu andil la ay jafe-jafe yow képp nga am droit sëriñ bi dégg naa waxtaan na ci kenn ci mag ñi kooka ni ko loolu de mel na ni baax na sëriñ bi ne ko man de bokkuñu gis-gis man li ma gis mooy dañu maa jëloon di ma xeexee diine tey jii nag dañ ma doon xeex ngir diine
tey jii nag dañu ma bëgg a jël ngir xeexama diine ndax saa bu ñu demee ba ni ma yow képp yaa ko fi sañ a woote rek ba boobaa xatal nañu diine ci bañ ñëwee mun leen képp kuy wax ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci sama waa kër la bokk. ñu demati ba jamono yëpp nekkee njariñ tubaab bi yónnee di ko leb xaalis ni ko damaa bëggoon nga lebal ma lu toll ci juróom-benn junni ndax sama kilifa day jóge France di fi ñëw boo ma ko lebalee nag danaa la jàppale ba nguurug France jafe-jafe yi muy doxalee seen diggante dana ko wàññi. sëñ bi ne ko bu fekkee da ngaa am itte wax ko man itte ji ma amoon sama borom fajal na ma ko ma fi amu ci yéen benn itte daal di yëkkati loolee mu doon laaj jox ko ginnaaw bi ñu yónnee woolu ko Ndakaaru ba mu demee kilifa ga da ko ne suñ kilifa ga ca France moo nu jox ndigalul nañ la woo ba nga accès ñu laaj la li nga bëgg ñu defal la ko sëñ bi ne ko li ma bëgg amu leen ko te mënu leen ko sama borom ma ko man am ko nag defal na ma ko ba noppi mësta wax ak ñoom wax ju neex mësta jafandu ci ñoom mësta yaakaar ci ñoom dara kon loolu aw yoon la wom nu woon ñu ne nit ki bu jàppee ci yàlla dëgg wëratuta jaamu kudul yàlla kon bu ñu xamee loolu laaj na ñu xam dara ci tarbiya lan lay tekki tarbiya mu mel ni tarbiya damay wax ni mosu fee jóg tarbiya mooy bëgg a saxal ay jikko ci xelum nit ki ak jikko yoo bëgg mu dindi ci mu dañ ci xelum nit ki tarbiya ba doomu aadama jógee la tarbiya jóg li muy tekk mooy defal wala bàyyi sunu maam aadama mi yàlla wàcc woon ca aljanna ni ko lekkal lu la neex ba mu des garab sàngam ji booba ak tarbiya dugg si na ndax defal nangam te ba fi nangam rek loolu mooy ak tarbiya ba mu des garab gi mu mel ni ña gëmul dara sax wala boog ñi gëmul diine gëm-gëm bañ am danañ ca yar seenu njaboot ngir bëgg ñu di ca dund ñi gëmoon diine it naka jàkk danañ jéem a dund ci diine ji di ca jéem a yar seenu njaboot kon tarbiya weesu xamal nit ki aw yoon ak won ko ci ay jëf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yare ci wax yare ci jëf ndax ne woon na sallu kama raaytumuni usalli dee leen jullee nii ngeen ma gise may julli mu mel ni julli kon bu ko yàlla waxoon ci alxuraan rek ni cell duñ xam nan la ñuy jullee waaye yonente bi daf ko wone ci jëf ñu gis ko buñ xamee loolu tarbiya ci tasawuf day daal ñu xam ko day daal di yomb mu mel ni jikko yi tasawuf yooyu yi moo tax ñuy dajale ay nit bëgg leen cee yar ngir buñ fa jógee mën caa jaar Sëriñ Tuubaa daan tarbiye ci wax tariqatul adabi rahmatul saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa yoonu teggin yoonu yar daan wax ni mooy yërëm gone ak weg mag sa moroom nga jàppe ko ni si jëmmi bopp bokk na ci ab yaram muy won nit ki nan lay nitee wala taqul li ahadin kasabta bu nit wax mukk nga ni ko waxoo dëgg fen nga aw qulta gayra alxaqi wala nga ni ko li nga wax du dëgg aw axtaata wala nga ni ko jóom nga sax bu ko wax ni ko lépp lu koy merloo bokk ko wax loolu ci ab yar la bokk daana yare ci tegtal nit ñi xam-xam al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni ajlubaani xam ak jëfe ñaari jawhar lañu yoo xam ne danañu xëcc yiwu adduna ak yiwu alaaxira daana yare ci sikar wa lafdu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu afdalu ma nataqahu man yaskuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru mu mel ni day wane gëddëg baatub laa ilaha illa allah di wax ni mooy li gën ci lu nit di wax ba mu ñëwee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkloo ko nit ñi ba mu ci agsi ne amma salaatuna ala nabi muhammadin xayri bani lu ayi fahiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da ada'il fard julli ci yonente bi nag gannaaw boo defee sa farata mooy li gën a rëy ci loo jafal kon yar ci wax la jëkk a def muy bind ay téere ñu di ko jàngale li tax ñuy waxu tarbiya nag fii ñun dañuy xaajale jàngale ak tarbiya di wax ak tarbiyatu wa taalim kon loolu ñun taalim lañ koy tudde foofu waaye lépp dugg na ci domaine yar waaye nag tarbiya gim laloon nag ñu di ko tudde tarbiya daf ko laloon ci ñett ci mbir moom yoon wi mu jaar ñenn ñi mu leen jàngaloo alxuraan te mooy gone yi ci toll mag ma toll ci jàng xam-xam ñu boole ko kooku koy jàngal gone ga toll mag ki nga xam ne mënta jàng alxuraan mënta jàng xam-xam ngir am xelam nag neexut ñu boole ko ak ku koy won yoonu jàmm yàlla ak liggéey loolu mu féetale woon ko Cheikh Ibra ak sëñ Mandumbe Sëriñ Saliou dikk di yeesal yoon woowee ci yoon woo rek lay jar day wax ni
day wax gone yi ni leen fii ma leen teg nii moo yoon wala mbutuuma li may def fam leen teg it mooy gone ga toll ci jàng alxuraan andil na ko ku koy jàng alxuraan mag ma toll ci jàng xam-xam andil na ko ku koy jàngal xam-xam liggéey it indi na fa matériel bu leer pour ñuy liggéey ci biir loolu it moom ci jëmmi boppam mu ci jikkoom mu di leen wan jikko nit nan la war a jikkoo ndax dana dajale gone yi waxtaan ak ñoom ba noppi ni leen lii ma leen wax nag lu dara lu dul taalibe buy waxtaan ak i moromi taalibe jàppewul boppam lu dul benn taalibe buy waxtaan ak i moromi taalibe alal ji ñuy dajale di ko jox di ko dajale di ko jox xaj na ku ko dànd mën naa ni waxuma la sax ka ko dànd waaye nit mën naa nekk ci biir kër gi te du ko xam waxuma la nag kuñ naan yaa ngi ci biir yoon murit wala keneen ku nekk feneen ful ci yoon murit waaye xam ko dafa yombul li naar ba waxoon Sëriñ Tuubaa ni ko yal wara fahmu ma li cheikhi min madadin law kaana yufhamu maanaahu fahim naa benn naar ne woon na Sëriñ Tuubaa nit ñi lott nañu ci dégg ko bu fekkoon ni kuñ mën a dégg la noonu danañu ko dégg waaye man may wax ni lii may wax ni ma itam dama koy wax ngir bokki taalibe yi man cee jariñ ci xam dara ci Sëriñ Saliou tuuti mooy ba ci alal yi ñuy sotti damaa wax ne am na ay jëwriñ ñuy jógee ci daara yi ñëw toog fi ñetti fan di laaj dara loo xam ne lu ñu war a liggéey la ci daara ji te mënuñ caa jot moo woo leen ba ñëw mun leen lii ma leen di wax dama leen a bëgg a laabiire ndax am ngeen fi ay fan di sàkk loo xam ne xaalis a koy lijjanti te ngeen gis lépp muy dugg ak a génn te mënu leen ca jot ñu ne ko waaw mun leen Sëriñ Xamsatu nekk na ci kër gu mag gi lépp di sottiku te xawuta mën a am lu mu dundi ci këram benn bi sëñ bi wax ba mu ñëw mu ne ko am sot da xanaa da nga am jaaxle ngir nii nga gisee lépp nii te kër ga doy waar loolu mu ne ko waaw mu ne ko alal ji nga fi gis li muy bari bari lu néew laa ci sañ a jëfandikoo te lu néew loolee ma ca sañ a jëfandikoo ca laa bëgg nga di ca jëfandikoo yow mi Sëriñ Saliou ni gaañoo ñii loolee nag moo fi jógul ba fi mu toll nii li muy bari bari tuuti laa ci sañ a jëfandikoo te la may sañ a jëfandikoo laa bëgg sama daara yi di jëfandikoo kon loolu waxuma la nit ku sori di ko xam waaye nit mën naa nekk ci biiram te du ko xamee noonu am na keneen ku mu wax ni moom de lim jàppee ak jekk man jàppewuma ko ak jekk xaj na alal li Sëriñ Tuubaa ji mu gis mu fi daje la jàpp ne ak jekk la ci man te jàppewuma ko ak jekk ngir sëñ ma ca def lu dul lu ma xool ba gis xoli murid yi dëppoo ci ma doon ko ca def waaye lu dul loolu sëñ ma ko ci kon nit mën na koy seen jàpp ne ak jekk la waaye moom jàppewu ko ak jekk kon loolu lépp nii aw melokaan la woo xam ni kii yare daf koy mel ba noppi door koo mën a dugal ci xoli ñamu yar mu mel ni Sëriñ Tuubaa noonu yi moo doon aw melokaanam muy wax na ko waaye jëmmi ay melokaanam léppam am njàngale ci nit ki moo war caa jëm a jaar pour xam yoon wi Sëriñ Tuubaa jaaroon ba may ko lu kawe yanu ay nganaay di xeex kawe yëpp jël ay alal di fànn waaye nag bu loolu lépp jàllee sëriñ bi ñëw di yare jàngale ay doomam ñëw yare jàngale ndax loola continué la wala continué ndax jamono bi ñu toll nii ku ne xam na ni jëmmi sëriñ bi ak taalibe bi lu ci fu ci ne rek am na ay rëq-rëq yu ca bari na sëriñ bu woote ne ab sëriñ la taddu ko bari na ab taalibe bu woote ne ab taalibe la taddu ko sëriñ ba la ko ñor ci taalibe bi mooy na ko jox xaalis def ci poosam taalibe ba la ko ñor mooy sëriñ sépp sëriñ ña tariyaax li leen jàppe mooy ñëw ñu ñaanal leen ngir buñ xëyee forob ko rek daal di kon sëriñ bi baax na waaye buñ fa jaaree mu wax leen mbirum dina sax boo léegi duñ fa jaarati loolu lépp ay rëq-rëq la yoo xam ne war nañ ko bàyyi xel sëriñ bi dañu woon bala ngaa ànd ak kub sëriñ na nga ko nattu wax tabiri rijaala xabla soxba wala tusaahib xumran naw saarax ba newoon na walaysa kullu ma tara mudawwara kaakan walaysa kullu daw in xamara du caagee ne kat lépp lu ngeen gis mu kutumal rek ngeen ne lii aw miskit la gépp leer bu ngeen seen it ni lii weer la déedéet demut noonu daa cee teg isbaana jahran annama shuyuxu hada zamani julluhum fa xoox mu ni leer na ne sëriñ jamono tey jii ñu ci ëpp ay fiir la ñuy fiir poñe ci àdduna waaye nag am nañu it ay taalibe yu leen mat ay taalibe ndax ginnaaw léegi taalibe yëpp àdduna la ñuy fiir sëriñ bi fiir àdduna baax na pour ñoom mu mel ni kon li sëriñ bi waxoon ni yàlla laa leen andil li fekk yéen a ngi doon ay sëriñ taalibe yi doon ay taalibe su ngeen noppee doon ay sëriñ doon ay buur taalibe yi doon ay dak ci seen wet ni ngi bëgg a yaatu yàlla defal ndimbal ni mu duggee ci sëriñ gi noonu duggee ci biiru tarbiya gi ma doon tudd léegi am na benn sëriñ bu ñu daan wax Zarruq dafa ñëw fekk ñuy tarbiya mun leen dem leen ngeen jàngi te jaamu ji yàlla ndax ak tarbiya jàng ñu laaj ko Cheikh Abdoul Aziz Ad-Dabakh yi ni ko waaw ñun dañoo jaaxle ndax sëriñ ba ñuy wax Zarruq
day nee na ak tarbiya jeex na dem leen ngeen jàngi te jàmm ci yàlla mu ni leen ak tarbiya leeroog yonente bi la du jeex mukk ci kaw suuf waaye dadi bi yonente bi di nekk ci kaw suuf nit ñi aaje wuñ woon tarbiya ngir nit ku ne yàlla ak yonente bi mooy fees ab xolam buy dox moom lay doxaale buy tëdd moom lay tëddaale buy nelaw moom lay nelawaale buy yeewu moom lay yeewuwaale kon kooku aaji tarbiya lañ koy wax rek mu sóobu ci yoon bañ demee ba jamono yooyu weesu da nga gis nit mu ak leer nekk ci moom mu bëgg lu baax lool waaye ittey jamono ak yàqu-yàqu jamono gàllankoor ko ba mënta dox kooku aajana tarbiya kooku moo waral ñuy dem ba ca àll ba ñu di fa wéet ak nit ñi di leen wéetloo wéet moo ci jëkk ngir nga mën a mucc ci pexe àdduna ci rëng-rëngi àdduna la ca topp mooy ñu lay sikarloo sikar su bare ngir nga mën a mucc ci seytaane la ca topp mooy ñu lay xiifloo ngir leerug yàlla mën a dugg sa xol lii mooy li bundu ak tarbiya loolu moo taxoon ñu yóbbu ay nit ba ci àll ba ñu di leen tarbiya mu ni nag biñ demee ba jamono bi léegi bii nga xam ni ña daan tarbiya nekkatuñ fi ñeneen ñëw wuuf leen ni dañuy tarbiya te tarbiya wuñ nga xam nit mën na faa jëlee ak yàqute goo xam ñàkkoon faa jaar saxu gën mu ni ko lii moo tax sëriñ sa roog ni dem leen ngeen jàngi alxuraan te jaamu yàlla ngir ak tarbiya amut waaye ak tarbiya leerug yonente bi la te leerug yonente bi du jeex mukk ci kaw suuf la lépp daa mat di xàmmee kon danañu jeexale waxtaan wi ci tënk liñ jàngat ci wax ji muy jëmmi Sëriñ Tuubaa wone na boppam ni génnut moom ci jëmmi boppam génnut alxuraan ak sunna wone na aw yoonam ci ni jaamu yàlla la ak liggéey wane na aw yoonam ci ni du xëccoo ak ngóor du xëccoo adduna wane na aw yoonam bi mu demee ba ca mujj ga ci adduna sax ñëwal boppam kër wutsi ko mu ñàkk a soppi aw doxinam ñàkk a soppi aw waxinam ñàkk a soppi dara si ñam daan doxe continuer jéetu di dox kon wane na ne ak njëlbeenam akub mujjam lépp benn la muy jublu ci yàlla dëgmal ko wa zahiri wa batini tawaafaqa muy biiram ak bittam lépp ki di benn la mu wax ca kaw mooy la nekk ci biiram la mu daan jëf mooy li muy wax ba mu amagul adduna ñëwagul ak bi adduna ñëwee it xam ne su leen yàlla moom dégmaloon képpal dégmal loolu mooy yoonu Serigne Touba yoon wi mu jaar ba wax ni yàlla may na ma ci weer wi lu kawe faggu kawe it yor ay ngànnaay di xeex yoon woowee mooy yoon woowi kon ma wëlbatiku rek di sant mbooloo mi fi daje ci daje giñ daje ngir di sant sëriñ bi di sant sëriñ Mamor Mbàkke mi nga xam ni moo woote jataay bi te am ci nun yaakaar ba dina woo ngir bëgg ñu defal ko baat yi te am yaakaar ci ni luñ ci wax rek waroon naa mën a wax moom mën naa wax lu ko gën a yaatu mën a wax lu ko ëpp waaye rafet yéene ak rafet ñu njort ci noonu rek moo tax mu woote boobu noonu ko ciy sant di ko gërëm nit ci taxawaay yi nga xam ni jamono bu leen ñu ngi koy déglu ci rajo bi mu di ci wax di ko taxaw ci diine di gindi mbooloo mi lépp di liggéeyal Serigne Touba ñu koy ñaanal yàlla mu yeggaleel ko yéeneem te defal nu ak dégg ak topp akub jariñu li ñuy yaakaar ci Serigne bi lépp yàlla won ñu ci ba won nañ ci lu kawee suñu njort yoon wi Serigne Touba bëggoon ñu jaar ci mu tàggatal nu suñuy cër ak sunu xol bañ mënu caa jaare na mu ko bëggee woon mu def nu ay taalibe yu mu